أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu ñëw rek fas yéene àndaat ak yéen ci beneen tutoriel ñu fas yéene cee xool bu ñuy liggéey ci texte boo xam te ne bii dafa am ay chiffres ak ay lettres nan la ñuy def ba am même façon chiffres yi dëppook lettres yi nga xam ni moom lay liggéey wala langue bi nga xam ni moom la ñuy liggéeyee bu ngeen seetloo ci ñaari texte yi nga xam moo ne ci sunu kanam am nañ texte bu texte français bi boo seetloo lettres yi chiffres yi ma àndal mooy yi ñu xam muy faral di ànd ak moom waaye bu ñëwee ci texte arabe bi nii dañuy seetlu ni chiffres yi mu àndal bokkul ak yi ñu miin ci langue arabe léegi pour ñu réglage yi pour ñu changer ko dañuy dem ci fu ñu tudde fichier léegi fichier bii nii dama ubbi ñaari document li may changement bi may def ci ñaari document yëpp lay def jeexintal du tekki ni damay duggee fii rek su ma fi defee changement du jeexintal ci document bi wala ma duggee fii du jeex ci document bi changement bi ma ciy def ci programme bi boppam lay def jeexintal donc bu ma ci mën di jaar rek moo xam ci document bi laa duggee changement bi si ñaari document yëpp lay am léegi pour ñu changer ko dañu ñëw fii ci fichier bi bu ñu ñëwee ci fichier ñu wàcc si option bu ñu ñëwee ci option yi ñu ñëw ci option avancée ñu wàcc ba ci fii ñu def affichage du contenu des documents léegi foofu bu ñu ñëwee ci fii ñu bind chiffre ci ndeyjooram muy fii nii foofu la ñuy tànnee ban façon chiffre la ñuy jëflanteel ndax day nekk comme bi nekk ci texte français bi wala day nekk comme chiffrage bu arabe léegi bu ñëwee dañ fi fekk ni li fi nekk moom mooy système bu fekkee système moom moo fi nekk maanaam mooy lan Windows bi nga installé ban façon chiffre nga fay jëfandikoo léegi pour ñu xool bu wàccee fii nii ci langue bi ak date bi da ngay ñëw fekk ni chiffre bi mu utilisé moom mooy chiffre bi nga xam moom méngoo bi ñu xam a jëfandikoo ci langue français donc kon moo tax même boo ñëwee ci texte arabe bi da ngay gis ni chiffre yi fi nekk tamit mook yi ñoo méngoo ndax fii lu tànn système léegi bu ñu bëggee tànn beneen dañuy ubbi ci flèche bi nii am nañ fi yeneen te yéen mën a tànn am nañ fi arabe am nañ fi hindi am nañ fi contexte bu si nekk dañ koy tànn léegi ñu xool ban effet lay am ñu tànn arabe bi par exemple boo ñëwee tànn arabe ñu xool moom ban effet lay am boo seetloo arabe bi deful benn changement lan moo ko waral arabe ci boppam façon chiffre yi ay chiffre arabe la yii moom moo tudd chiffre arabe yii tudd chiffre français chiffre arabe la moo tax boo ko tànneet chiffre du changer nii lay mel yii ay chiffre arabe la yii moo tudd arabe léegi ñu dem xool ci yeneen chiffre yi nga xam moom moo fa nekk yeneen façon ñu delluwaat option bi ñëw option avancée wàccaat ñëwaat ci affichage yi ñu xool bi ci topp mooy lan hindi maanaam chiffre indo yi léegi ñu tànn ko ñu daal def ok loo seetlu moom mooy bu ngeen seetloo gis ngeen ni fii changé na ñëw yor façon chiffre yi nga xam moom la ñu xam a jëfandikoo ci langue arabe donc kon dañ ciy comprendre ne li langue chiffre bi tudd bi nga xam ne moom moo tudd hindi wala indo wala indien ak nu ko mën di tuddee moom mooy façon chiffre bi kon bii chiffre indien yi la chiffre arabe yi waaye dañ ko mujj jëfandikoo ba mu siiwee ci bu ngeen ñëwee texte français bi tamit moom it soppiku na chiffre bi mu jëfandikoo moom it chiffre bi la jël moom it léegi moom langam chiffre tamit changé na léegi kon bu ñu seetloo ne arabe bi muy jëfandikoo mu nekkatul bi moom mu ngi jëfandikoo chiffre hindi bi léegi ñu delluwaat ci chiffre ñu xool beneen bi ci des bu ñëwaatee ci option yi ñu ñëwaat option ñëw ci option avancée ba tey wàccaat nga ñëwaat fi ñu choisir fi contexte moom mooy lan moom automatiquement ordinateur bi wala programme bi day xool ban langue ngay jëfandikoo ngay bindee ci sa réglage ci document bi mu indil la
façon chiffre bi nga xam ni moom méngoog langue bi ngay jëfandikoo. léegi ñu def contexte ñu def ok ñu xool boo xoolee résultat bi mooy fii nii arabe bi continuer di garder façon chiffre bi nga xam moom lañ xam ci mbindu arabe boo ñëwee fii mu dem moom it jël façon chiffre bi nga xam ni moom méngoog mbindu français. donc kon liñ siy jàngate rek moom mooy réglage bi gën surtout bu fekkee da nga nekk koo xamante ni bii da ngay jëfandikoo langue yu bëri ci sa ordinateur ba pare langue bu si nekk nga bëgg chiffre yi muy jëfandikoo di méngoog chiffre langue booba wala yin ca xam boobaa li gën moom mooy nga tànn contexte. beneen boobu boo ci tànn rek am na juróom loo xam te bi moom la lay forcer boo tànnee système yëpp façon lettre façon chiffre bi lay yor. bu fekkee da ngaa tànn arabe ba tey yëpp façon chiffre bi lay yor parce que bii moom mooy chiffre arabe. bu fekkee da ngaa tànn hindi yëpp façon chiffre bi lay doon parce que boobaa da nga naan document bi rek ñett yooyu boo ci tànn da nga ko naan document bi ak façon mbind boo mën di ñëw langue boo mën di jëfandikoo utiliser ma chiffre yi. waaye boo ko defee contexte nag li nga ko wax mooy façon langue bu ñëw xoolal ban chiffre moo dëppoo moom nga jëfandikoo ko. donc kon buñ ko seetloo dañuy xam ni kon li gën moom mooy ñu jëfandikoo contexte ci sunu document Word bu ñu installé Word ba pare mën na dem automatiquement ci réglage yi ñuy def ñu dem ci fichier option avancée dem ci défilé wàcc ci suuf daal di tànn foofu contexte bu ko defee langue bu ñëw rek du am problème mu ci chiffre yi incha allah. loolu lañ indi woon di leen fàttali rek ngeen abonné wu aimé contenu bi pour soutenir chaîne bi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.